salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar waa di wax ni nag lii nii moom mënta peeg kenn ndax seen waxtaankat yi vidéo bi njëkk a dugg nii ngeen waa ji ciy wax ni yàlla dafa dagg ak nguuram ci digg bi jox sëriñam lenn li jël lenn li ni ba pare daan ni sëriñam lu la neex laal ko ci sama nguur man sama nguur lu ma ciy laal dama lay tàgg loolu ay kàcc la loolu ay kàcc la waaw loolu ay kàcc la ndax ka muy wax faatu na kon loolu ay kàcc la beneen bi deuxième bii ngeen dugal ndax waxtaankat yi nag dinañ leen ci leeral benn mbir waxtaankat bii di wax nii ak ñi mel ni moom wala iyaazu billah bëgguñu lu dul di xool ci bëti nit ñi ndax kontaan nañ ak di wax loo xamante ni day tax nit ñi yëkkati seeni weccit di leen ko jox ndax lii nii fitara gu dee weesuwul lii seen fitara mooy dëgg gi ñu judduwaalee jullit gi ñu judduwaalee dañ koo rey waaw dañ koo rey ay kàcc day rey xol moo tax seen fitara dee ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni wa kullu mawludun yuladu ala al fitra ñu ngi koy jàngale fan yee passé képp kuy juddu day judduwaale set googu set wicc judduwaale fitra mooy ngëm yàlla ñii seen ngëm yàlla googu moo dee moo tax ñu am sañ-sañ taxaw di wax lii diw yàlla nee na dama jaxasoog diw nee na yàlla daa jaxasoog moom mooy yàlla yàllaay moom loolu wax ju ñaaw jooju nga xam ne si moom la Sénégal di wax yooyu dafa ëpp mbokk yi takaadu samawaat yatafattarna minhu wa tansaqu l ard wa taxiru l jibaalu hadda kàddu yooyu ñële doon wax naan Isa yàlla la Mariam yàlla la ba yàlla naan asamaan si xaw na see faq toj yatafattarna wa tansaqu l ard suuf si fett surux yàqu wa taxirul jibaalu hadda montagne yi yàqu ndax façon yu mel noonu yu ko raw la sénégalais yi di wax ndax lii nii wax jii nii dafa tàng xol ñun ki ñu moom mooy borom asamaan ak suuf di dund ba tey kii kim ñuy jéem a moomale kooku faatu na wax ji nag saraxatan lañ koy wax mu leer naññi dafa am yoo xamante ni dafa ñaaw nit dafa war a jombale boppam wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg toog daal ràcc nit ñi wër la ngay seet lu leen neex di wax lu dul dëgg rek wala taqulu lima tasifu alsinatikum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun li taftaru ala allahi alkazib inna alladina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun yàlla nee na bu leen boyal seen làmmañ rek naan lii dagan naag lii xaraam naag lii ak lii ak lii di wax rek di ratatati rek bay waxal yàlla lu dul dëgg ku waxal yàlla lu dul dëgg kooku du texe la yuflihun du texe ñuy waxal yàlla lu dul dëgg duñ dugg àjjana beneen bi mooy deuxième bii ngeen dugal nii nii kii taxaw nii ni maamam mooy borom asamaan ak suuf waaw te maamam moomu aussi it faatu na waaw maamam moomu muy wax faatu na ñun ki ñu moom mi ngi dund mooy doxal suñuy mbir waaw mooy doxal suñuy mbir moom borom bi subhanahu wa taala ba tey mi ngi fi ñun kooku la ñu gëm borom asamaan ak suuf mooy borom li ci diggante bi lépp borom asamaan ak suuf moom lu fi ne mooy alxayu alqayyum mooy dund ba bare di doxal lépp waaw mooy ki nga xamante ne du faatu waaw laa yamuutu du faatu mukk ñii ngeen di wax nag faatu nañ bu yàgg parce que nag léeg-léeg nit ñi yéen leen di yëngal parce que léeg-léeg ngeen bëgg a duufal seeni mbir boo leen di duufal seeni mbir na ngeen ko jëmale feneen mais bu mu nekk ci yàlla ak ab yonentam ndax da ngeen di jël seeni waaye di ko yëkkati ba ca kaw jël leneen lu dul moom ngeen jël ko di ko suufeel ngir commerce rek tax ngeen di wëlbati mbir yàlla yi waaw wala tastaru bi ayatillahi samanan qalila waaw alquran sax ku ko firi seen xol yi dagg te ngeen dëkkee di wàccee kaamil kon li am Sénégal amul fenn Sénégal la nit taxaw am sañ-sañu ni diw moo bindi yàlla subhanallah ñu jaaraat ci loolu diw moo bindi yàlla nit taxaw fi ni yàlla bu xeebee li ko Sénégal di jaamu perte te yàlla borom bi ni wa tayra mahsura kullun qad alima salatuhu wa tasbiha kullun qad alima salatuhu wa tasbiha
yàlla ni yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard waxaat ni sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard ay yoon ci alquran jeexital suratu xasr loolu la jeexe commencement ba loolu la suratu xasr saar yu féete qad sami'a suuf qad sami'a saar yu ko féete waat kaw sabbaha lillahi la boo demee suratu saf sabbaha lillahi la suratul jumaa yusabbihu lillahi taxaabun yusabbihu lillahi kon mi ngi sabal yàlla li ci diggante asamaan ak suuf lépp benn waaye taxaw fii ni yàlla bu xeebee li ko Sénégal di jaamu day perte c'est faux loolu du dëgg dafa yaay ci ñu arrêté leen parce que yéen a ngi jéggi limite yi yéen a ngi koy dépassé kii taxaw naan maamam mooy borom asamaan ak suuf moom moo mën a wax lu dul dëgg kii li muy wax ni du dëgg waaw c'est faux lii moom ay kàcc la ak ku mu mën a doon ku fi kàcc dinañ la ni kàcc nga parce que kasib moom loolu lay firi fen kàcc waaw di jéem a napp nit ñi ni gis nga nit ku ragal yàlla ba pare mënoo ragal lenn alladina yuballiguna risalatillahi wa yaxsawnahu wa la yaxsawna ahadan illa allah taxaw naan damay tijji xawma ay faak xawma ay affaire philosophe yooyu jéem a dox ci maay nit ñi ragaluñ loolu borom bi subhanahu wa taala lañ ragal ku fi wax lu dëgg dinañ la ni waxoo dëgg mais arrête dafa ëpp di foowe yàlla bëgg di foowe ab yonentam waaw lu dul seen waa seen sëriñ daal ñi ngeen teg ci kaw da ngeen di wàcce seeni dayo ba ñu suufee ngeen yëkkati seen gaa yooyu fattaqullah ragal leen yàlla loolu lañ leen di sant ñooñu ngeen di wax yoraluñ nit ñi dund yoraluñ nit ñi faatu waaw yéen saa salaam sax yàlla dañu ko qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah wax leen ni leen yoralu ma sama bopp njariñ yoralu ma dàq mënuma dàqal sama bopp lor lii yee tax nangu leen firi alquran parce que ku firi alquran ngeen ni waddaka dal rabbi samawati wal ardi wa baynahuma arrahman borom asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi mooy yàlla subhanahu wa taala loolu nan ni leer ci seeni nopp te da ngeen koy dégg nag lan mooy seen problème ba ngeen wan ginnaaw ak njub rek ngir commerce di nax nit ñi xutbu zamaan ak xaw soog yoo xamante ne amul fenn kenn lu koy indil ci xadis ay dil la rek ay dóor marto la rek loolu nag il faut nit ñi yeewu bu yeewu jeunes ñi ubbi seeni xel waaw bàyyi dër ji seen ginnaaw te jaamu seen borom jariñ seen bopp waaw ko amul xel nag mangoog rek borom bi nag fa ñuy jeexale mooy dañuy araayta man ittaxada ilaahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila yow Muhammad ndax gis nga ki nga xamante ni daa jàppee boppam topp bànneexu ba kenam rek wër lekk soos lekk naan nelaw ndax ñi am taxsabu anna aksarahum yasmauna aw yaqiluun ndax ñi yaakaar nga ni ñi ëpp ci ñoom ñi ngi dégg wala ñi ngi gis yàlla daal ni in hum illa kal an'am ñii comme ay bàyyi ma bal hum adallu sabil ñoo gën a sànku bàyyi ma ponkal mu ne lëng ba ne fi yarax sa kër di taxawàllu ci mbedd yeeka yalwaan ak def yoo xamante ni defuwul nit da ngay mat sëkk ci sa bopp fexe samp kër gouverner sa bopp gëm sa bopp ragal sa borom topp ko te respecté sa bopp tey jaam borom subhanahu wa taala jalla wa ala